kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen nga xam ne ba nga am suñu vidéo fii ci réew mi ak ci bitim réew da ngay daw daal def YouTube daal di sakku ngeen demee su ko defee daa la indil suñuy vidéo yëpp su ko defee nga di abonné daal di mën a commentaire daal di gis bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko. ñun soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg. dem leen siyaara ji sun maam jaara xudwati naa royteef la fii poroxaan cey jaaratullaahi ngir moonu wan ku nu doyloo doy rasoolu te doy rabbul wara sayxu bambam jaaratullaahi doy loolu doy na seex bambaanu doy abadan te mooy donoy xayru xalqillaahi billaahi doy loolu doy na seex bambaanu doy abadan te mooy donoy xayru billaahi jaajëf te jaajëf ndeyaa jëf ju tax banu am ku kenn amul moo di xutbul xalq billaahi taajul karaamati fi diiwaani moo ko yoroon tiijaanu ak xaadiroog naa jaaratullaahi raayaw nga neel wacca diiwaan ak dogal ya fa am sa dooma yor lépp yow maam jaaratullaahi waa mulku ak malakoot ak peeyi harshiya sax seex billaahi ñaanal ma man maag sa sët bi tudd aaminatun nu sax ci roy la bu wér maam jaaratullaahi yaa jëf lu kenn jëful yaa am lu kenn amul yaa man lu kenn manul maam jaaratullaahi yaa gis lu kenn gisul yaa xam lu kenn xamul penkook sowoog ñépp naa cey jaaratullaahi yaa jur ku kenn jurul yaa jaar fu kenn awul yaa raw rawaa kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen nga xam ne ba nga am suñu vidéo fii ci réew mi ak ci bitim réew da ngay daw daal def YouTube daal di sakku ngeen demee su ko defee daa la indil suñuy vidéo yëpp su ko defee nga di abonné daal di mën a commentaire daal di gis bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko. ñun soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg.